al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani irrahim inna alhamda lillahi wa kafa wassalata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu lislaam bi di leen ziyaara di ànd ak yéen di sant yàlla subhaanahu wa taala di leen ndokkeel ci xew-xew bi dëgmal di màggal Tuuba war a xew fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nag di weer wu teel a ràññeeku, weer woo xam ne booy jàng taarix da ngay fekk ne arab yi ca aljahiliyatul ula weer la wuñ siboon di ko gaafal jàppee ko weeru fitna ak i musiba ngir ay pas-pas ak gëm-gëm yoo xam ne yu nëbbu la comme ni ko ñenn ñi gëmee ba léegi bés sàngam wala weer sàngam daa gaaf ak ay mbir yoo xam ne it yu feeñ yu ñu xam la. wax nañ sax ne turu safar mi ngi bàyyeekoo ci sefro lu dul dara ngir lan weer yañ wormaaloon ba buñ ñëwee lu xeex métti métti daañ ko taxawal kenn du jalgati kenn du songu kenn du jël alalam dajaa ñetti weer yu sësaloo yu toftaloo ñeenti weer yooyu comme ni nga ko xamee mooy rajab mooy dul qaada mooy dul xijja mooy muharram dul qaada mooy weeru diggi tabaski ak dul xijja tabaski ak muharram tam xarit mi nga xam ne mooy jeexal ñetti weer yooyu toftaloo waaye mooy ubbi at mu bees. gis nga ñetti weer yi sësaloo nga xam ne dañ daan toog kenn du xeex kenn du jalgati ci kaw yëfi kenn jàmm jooju moo leen daan sàppi mooy métti ci ñoom ngir ñu bari lañ daan fàggoo alal mooy jël seen ngànnaay di jalgatee ka tooñ. bu safar jotee rek weer yi xarmal ya jeex na dañuy jël seen ngànnaay di xeexi di lokki ba dëkk boo dem kër goo dem daanaka doo fa fekk kenn da ngay fekk sero wala buñ tafee nit mu ne ci tukki mu ne ci commerce wala ñu songu aw nit duñ leen bàyyee dara ci weer wi dañuy jël lañu amoon yépp bàyyi leen ci am na ñu ne tur wi foofu la bàyyeekoo ngir loolu yàllaa xam waaye lu ci mën a xew rek weer la wuñ gaafaloon woo xam ne bu jotaan seen yenn yëngu yi dañ koy dakkal yenn tukki yi rawat na yu jëm ci commerce ak alal duñ ko ñeme loolu nag lislaam gërëmut ko lislaam nanguwul jëla bés wala aw weer gaafal ko ba doo ca def la ko waroon def wala di ca def lu la kenn santul te boo jàngee taarixul islaam it da ngay gis ne safar weer la comme weer yépp xewle na lu ne am na ay xew-xew bànneex xew-xew yu mbégte yu ñeel jullit yu ñeel lislaam yu bari yu xew ci weer wi comme safaan bi am na ay xew-xewu tiis ay natt yu diis yu xew ci weer wii di weeru safar bokk na ca xare bi njëkk taxaw ci lislaam muy xaswatul abwa ci weeru safar la woon loolu atum ñaare la woon ci gàddaay gi xam nga yonentu ba mu gàddaayee sallallahu alayhi wa sallam ma nga yegg madina ci weeru rabiul awal moo tax ñu demee ba dul xijja fukki weer muharram fukkeelu weer ak benn safar di fukkeelu weer ak ñaar loolu ci atum ñaareel mi safar jooju bi mu amee fukki fan ak ñaar muy fukkeelu weeram ak ñaar fukkeelu fan ak ñaar ca madina ci la xaswatul abwa am bam cay dem mi ngi dénkoon Saad ibnu Ubaada radiallahu anhu madina yonent bi bu daan dem xare bu daan tukki day wuutal kenn ginnaawam ku taxaw dëkk bi nekkal ko fa ba muy ñëw xare boobu doon du bu metti ndax njëggum Quraysh ma leen taxoon a jóg jotuñ ko rayante amu ca waaye mooy xeex bi njëkk taxaw ci lislaam xewoon ci weeru safar benn ñaareel bi ibnu Isxaaq nee na fatxu Xaybar
mi ngi xewoon ci weeru safar wa kaana fatxu xaybara fi safar. xaybar nag barab la bu ay yahud nekkoon ak dëkkuwaay yu aaru tata yu laqe waaye nekk fa ak alal ju bari it ba ndigalul yàlla ñëwee ci jullit ñi war a xeex ak ñoom def nañ fa ay fan njëlbeen ga jafe ba bés yonentu ne suba danaa jox drapeau bi rajulan la utiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu allahu wa rasuluhu te jox ko rakkam sayyiduna ali ibn abi talib yàlla ubbi xaybar jox jullit ñi ngañaay lu bér loolu ci weer wii di weeru safar la xewe woon. xaybar jooju nga xam ne ay kéemtaan feeñ na fa waaye ay njàngale yu rëyit jëm ci lislaam bàyyeekoo na fa mu doonoon jaloore ju mag nag waaye doon ak gàcce akuk daanu ca yahud yooyu nga xam ne ñoo fa féete woon. loolu ci weeru safar la xewe woon. am na benn sariyatu Qutba ibnu Amir ibnu Hadida moom it ci weeru safar la xewe woon ñu ko bindkat taarix yi di nettale ak yeneen xew-xew yu bari. am na ci lislaam ji ay jàmbaar ku mel ni Sayyiduna Xaalid ibnul Walid ku mel ni Usmaan ibnu Talha ak Amr ibnul Aas radiyallahu anhum seenu dugg ci lislaam ak seenu gàddaay dem Madina yépp ci weeru safar la. ñoom ñi ngi duggee lislaam ca Habasha ca Najashi moo tax lu doy waar la. Najashi dub saxaabi yi bokkul ci saxaaba yi ab taabii la wala ab muqadram la boo xam ne am na saxaaba yooyu seenu dugg ci lislaam ci moom la jaaree. moom nag duñ ko boole ci saxaaba yi ngir mësta dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba wuy gi boroomam. seq naa yonentu ay jëflante ki ay bindante comme ni ko bindkatu taarix yi di jàngale. waaye ñetti jàmbaar yu daal ci weeru safar lañ dugg ci lislaam lañ gàddaay dem Madina loolu moo doon atum juróom-ñett ci gàddaay gi. sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ci weeru safar la ko yonent bi may sayyidina Ali ibn Abi Talib ba njabootam gu barkel gi ba tey surafaaw yi bàyyeekoo ci askan woowu bàyyeekoo ci diggante bu barkel boobu nga xam ne moo génnee sayyiduna Hasan sayyiduna Husayn sayyidatuna Ummu Kalsum sayyidatuna Zeynab radiyallahu anhum. waaye way juróom muy sayyidatuna Xadija moom it ci weeru safar wi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc te muy diggante bi gën a barkeel ci diggante yi njabootu yonent bi yëpp foofu la bàyyi ko ba mu des Ibrahim moom nga xam ne teel naa wuy ji boroomam ci ndawam. diggante sayyiduna Muhammad ak sayyidatuna Xadija ummul mu'minin moom it ci weeru safar la. yeneen xare yu bari it yoo xam ne jullit ñi def nañ ko ci weer wii di weeru safar bokk na ci yu ràññeeku yi jullit ñi xew la ci weeru safar muy gàddaay gi. yonent bi ba muy jógee Màkk ci safar la départ Màkk yegg Madina rabiul awal te gàddaay gi xët la mu bees xët muy melxati mu taaru ñeel lislaam ndax lislaam fukki at ak ñett yem def Màkk daanaka génnul woon dëkk bi waaye naka la gàddaay dem Madina rek ci la jihaad yi ubbeeku ci la diine ji tasaaroo dem fu ne ci àdduna ci la aaya àtt yi wàcc alxuraan di wàcc ba mat yonent bi bind leetar buur yi woon ci àdduna délégation yi di ko bàyyee ko fu ne ci àdduna di dugg ci lislaam moo tax gàddaay gi xët mu rëy la mu am solo ci diine yàlla ji gis nga mi ngi xewoon départ ba ci weeru safar. naka noonu am na ay xew-xew it yu tiis yu metti yu dal ci kaw jullit ñi ci weer wi bokk na ca ar-Raji' mënuñ ko tuddee xare aw nit lañu woon ñoo xam ne dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nun sunu dëkk am nañ ay jullit dañoo bëgg nga boole ñoo ko ab kuréel ci sa saxaaba yi pour ñu jàngal ñu diine. yonent bi tànnal leen juróom benn tànneef ñoom Seydina Asim ibnu Sabit Abdullahi ibnu Tariq Xaalid ibnu Bukayr ak ñañ àndaloon ñu ànd ak ñoom di dem pour jàngale leen diine waaye ba àgg barab bu tudd Raji' fekk fa waa Hudaylu
warkat yi yooxu woowaa Hudayl ne leen kaay leen dimbali ñu rey ñii ñoom it ñu jël seen ngànnaay ñëw wër leen juróom benn ñi ndeysaan ñett ñi ñoom taxaw pour xeex ñu rey leen ca saasa ñett ña ca des joxe seen bopp bañ demee ba ca yoon ñu rey kenn ki ngir dindi na lañ ko yeewe woon bëgg a xeex ñaar ña des ñu yóbbu leen ba màkk jaay leen ñu leen rey am ñu leen jënd pour rey leen ngir ne dañ koy fayu ci seeni mbokk yoo xam ne ay giir ñoo leen reyoon xew-xew bu metti boobu nag ci weeru safar la xewee woon waaye maarakatu Siffin muy xeex bu metti bu xewoon ci diggante ay julliti neen Seydina Aliyun ibnu Abi Talib karamallahu wajha ak mbooloo ma àndoon ak moom jàmmarloo ak meneen mbooloom jullit ci njiitul Muawiya ibnu Abi Sufyan ñëpp di ay jullit ñuy xeex deret ju baree bari di tuuru mbooloo mu baree bari di dee ca Siffin fan yooya ñu doon xeex yu métti yooyu ba tey ci weeru safar la woon waaye sallallahu alayhi wa sallam it feebar bi mu wuy ji boromam mi ngi tàmbali ci weeru safar ba ca rabiul awal ci la wuy ji boromam kon yooyu ak yu dul yooyu ay xew-xew la yu xew ci weer wi loolu di ñu wan rek ne comme ni muy xewee ci weer yëpp ni muy xewee ci bés yëpp mbégte yeeg bànneex yi moom jamono ji ay ndab la ndab lu ne nag ak lañ cay yekk mën naa doon mbégte mën naa doon safaan waaye mën naa doon bés bu ne mën naa doon weer wu nekk boo jàngee taarix da nga fekk ne bari na ci nit ñu baax ñi ak wàllu yu yàlla yi ñoo xam ne cër buñ doon sàkku ci seen borom maqaam yu kawe ak ngëneel yu leen yàlla defal ci weer wii di weeru safar la ko yàlla def ñu mën cee tudd Cheikh Ahmad Tijaani al-Sharif radiallahu anhu mi sos ak tariqatu tijaaniya ci weer wii di weeru safar ci fukki fan ak juróom-ñett yi yàlla yëkkati ko ci ay maqaam yu kawe waaye ñu mën cee tudd li ñu tax a jóg muy Sëriñ Tuuba radiallahu anhu weer wii di weeru safar ci la woote ne nañ ko ci santale yàlla ngir lan bayit bu siiw boobu ngeen yàgg dégg yàgg koo jàng xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmati l muxtaari fi chahri safar sëriñ bi nee na génn naa ci bésu gaawu di fukkeelu fan ak juróom-ñett lu ma tax a génn liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wii di weeru safar loolu mooy njëlbeenu songoom ak noon yi ko yàlla boole woon muy tubaab yi nag ay nooni yàlla lañ yu yàlla tàggat faw ñu jàppanteeg sëriñ bi fitnaal ko génnee ko réew mi teg ko ay nattu pexeel ko jéemal ko lu ne ngir bëgg a fay ab taalam ngir bëgg a naax saayal ab wooteem bëgg a gàllankoor am njàngaleem waaye noon nu mu gën a rëyee rek nitu yàlla ka bés bu daanee ay noonam maqaamam ak wàccuwaayam gën a kawe boo dee xool yonent yàlla yi sax ñett a gën a rëyi noon seeni noon gën a bon gën a soxor ñoom la alquran gën a tudd ñoo gën a yëkkati ko daraja ñu dul ñoom yàlla boole leen ca faddalna ba'dahum ala ba'd ku mel ni yonent yàlla Muusa ku mel ni yonent yàlla Ibrahim ak yonent yooyu nga xam dañoo dajeeg noon yu am doole yépp moo tax sëriñ bi noon yu saay-saay yu bon yu bëri pexe bëri doole jël seeni pexe ak seen doole ak seen lépp ngir gàllankoor ko muy kenn nag ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami na ko Busayri waxee woon ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam kenn koo xam ne boo taseeg moom da nga yaakaar ne ab xare mbooloo mu dul jeex nga taseel ngir ak màggam ngir xëybam ngir secret bi yàlla bu nekk ci moom tax tubaab yi jàppanteeg moom juróom-ñaari at yu tegal ñu génnee ko réew mi waaye delloosi ko ak jàmm lam doon taal lépp di gën a tàkk di gën a leer lam doon woote di gën a tasaaroo nit ñi di ko gën a wuyu lam doon jàngale di gën a yaatu di gën a rëy nit ñi di ko jëfee moo tax weer wii di weer safar ci fukki fan ak juróom-ñett yooyu nga xam ne ci la commencé xeex bi boo xoolee sax dañ fiy gis sëriñ bi ak
ak donnam yonentu yàlla Muhammad. xam nga nitu yàlla yi borom cër yi ci yàlla yépp nit ñu baax ñi kenn ku nekk rek ak lam doon ci yonentu am na koo xam ne nangam la doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la yàlla mayee bëti xol ku am basira ku ne taarixu wàllu yàlla boo gis xam lan la doon ci yonent bi xam lan ak lan la doon ci yonent bi waaye Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu daf ko doon zaahiran wa baatinan mu tax lu bëri ci ay jaar-jaaram di niroog jaar-jaari sangam ba boo jëlee misaal wax naa la xaswatul abwaa muy xeex bi jullit ñi njëkk a xeex ak yéeféer ci weeru safar la woon waaye gis nga moom it sëriñ bi dundam gi yëpp mën ngaa wax ñaari xaaj la naka la jóg dafa commencé jihaad ak bakkanam soobu ci yoon wa sóob ci ay nit di leen tarbiyee ci ñuy jaale seen bakkan ba tubaab yi songu ko nag muy jihaad ak ñoom comme ni mu ko tuddee jihaad la ko tuddee ci mbindam yu bëree bëri daan ci ñëw waaye jihaad jooju moom it mi ngi tàmbali filan ci weeru safar la yonent bi xaree njëlbeenu xareen ci weeru safar wax nañ la yonent bi ab xeexam bu njëkk boobu di xasatu abwaa tuurante deret ak songoog amu fa mooy ni sëriñ bi doon jihaadee nga xam ne rayante diggante ak tubaab yi wala yu mel noonu amut ca taarix jàngale na yonent bi jihaadam yépp ñaar fukki jihaad ak ñaar fukki xare ak juróomi wala boo ca boole sax bu oos yaag saraayaay juróom fukki yaag yeneen lim yi mu arriqoon yeeg ulamaaw siira di wax yépp yonent bi kenn la masa jam mu faatu ci ab xeex waaye sëriñ bi it gis nga diggante ak tubaab yi li muy métti li muy yàgg kenn la ci masa dóor sëriñ Musaa Ka wax na ko ca way wa keroog la Bàmba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga wax tuuti mbër ma gaañ ko ngir booba julli na di werd kooko ñëw mel ni lu koy saboote yonentu yàlla Muhammad benn yoon la jëmale ngànnaay ci ay noonam waaye sëriñ bi benn yoon boobu la yëkkati loxoom jëmale ko ci ay noonam moo tax ay jaar-jaaram ak dundam loo ci xool rek da nga ciy gis ak wiraasaam ak ndonoom yonentu yàlla Muhammad ci lu feeñ ak lu nëbbu radiyallahu anhu kon képp kuy laaj màggal gi mooy lan ak lu ko waral boo ko bëggee tënkal màggal gi bésub sant yàlla la sëriñ bi ci tukkeem bi ci noon yi yàlla may ko ndam defal ko ay may yu ñu xam ak yu ñu xamul may goo xam ne tax na mu dëkkee sant yàlla boroomam dundam gi yëpp daf doon sant yàlla foo fekk am mbindam rek ma ngay sant yàlla ci lu feeñ ci lu nëbbu boo demee ca xasida gu tudd minanul baaqil qadim fi mu'jizati raaqil maxdum da ngay fekk diggante mook tubaab yi mu tuddee li xew seen diggante yëpp jihaad fa mu waxee hadaaniya alhaadi bi jaahi alhaadi kama taqabbala bihi jihaadi nee na hadaaniya jubal na ma alhaadi yàlla mii jubale sallallahu alayhi wa sallam yàlla mii jubale subhanahu wa taala hadaaniya alhaadi haadi njëkk ji mooy yàlla subhanahu wa taala walakin allaha yahdi man yasha bi jaahil haadi ci darajaay sallallahu alayhi wa sallam mooy haadi ñaareel bi mooy yonent bi wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim moo tax mu ne hadaaniya al haadi bi jaahil haadi kama taqabbala bihi jihaadi ci bi jaahil haadi la yàlla nangoo sama jihaad wax na ca xasida googu min al ilahi wa rasuli aqbala xayru sawaabin min jihaadin qubila yool bi gën ci yool yaa ngi nii dëgmal di ñëw si bàyyeekoo ci yàlla akub yonentam yool bi fu mu bàyyeekoo min jihaadin qubila jihaad ji yàlla nangu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sant fa yàlla ba wax ne yashkuru rabbahu alkarima ahmadu ala sururi wa sururu yuhmadu ahmadu ngi sant yàlla boroomam alkarim ji xam nga li muy tekk la fii mooy xéewal yi yàlla defal ma yi ngeen xam ak yi ngeen xamul yi feeñ ak yi nëbbu yi tay ak yi war a ñëw ëllëg du loo xam ne jëf moo fa yegg waaye yàlla ak karamam yàlla mooy feeñal moo ma feeñu ci nekkam di karim moo tax maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ci ak tedd nga am ak mbaaxam la ma defalee may yépp maa ngi sant yàlla ala sururi wa sururu yuhmadu am mbégte lu ñuy sant la te mbégte mi lu sax la ndax nee na damma sururi li sururi ahmada
xayru karimin saayiqin qad xumida nee na yàlla sama mbégte toppe na ko ci mbégteem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy bégloo rek moo may bégal lam gërëm laay gërëm lam bañ laay bañ wama yabaahu abaahu wama abaahu yabaahu na mu ko waxee lu tax yàlla defal ma lii mooy xam gi ma xam ne jëf bu yàlla taxul amul njariñ illa li yabudullaha muxlisina lahu diin moo tax jëfam yépp da doon jëf rek ngir yàlla yonent bi booli wut ci lenn kenn yadiu ajru man li gayri rabbi maala wa gayri almuntaqa almurabbi nee na koo xam ne yaa ngi jëf jéng jëm ci ku dul yàlla sama borom jéng jëm ci ku dul almuntaqa yonent bi yàlla tànn nga xam ne mooy tarbiya ku jéng jëm faneen fekk fayu jëf day sànku doo fayu dara alayya hahdun an akuna shakira rabbi ala man zaxzaxa almanakira nee na hahdun la ab dëhël kóllëre gu ma fasante jaayante ko yàlla sama borom la kóllëre gi mooy lan an akuna shakiran rabbi damay saxoo nekk di sant yàlla sama borom ci xéewal gi gën a rëy gin ñu xéewal mooy sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne zaxzaxa almanakira azka salaamay xayr rabbin baaqi ala nabiyi qudwati subbaaqi cant gu rëy gii mu dëkkee woon di ko sant yàlla ci làmmiñ di ko sant ci xol di ko sant ci ay jëfam ci ay yëngoom ci dalam yépp ba yëg ne lot na ci matal dëgg-dëgg sant yàlla te jaam bu ne lot na ci nag yàgg nañoo wax ne yàlla bu la xéewalee nga yëg ne xéewal na la nga sant ko yëg gi nga yëg xéewal gi ba sant ko loolu xéewal la gu bees gu xaajowoo cant boo ko santee it muy xéewal gu bees xaajowoo cant loolu ak tasalsul càllalu gudul am fu muy taxawee lay jur moo tax benn jaam mënta matal sant yàlla boromam mu joxe ndigal nag maa laa yudraku kullu laa yudraku jullu xullu waaw mbir mi mënumaa def lépp du tax ma bàyyi li ma man ku mënta matal lépp it da ngay def li nga man rek sant yàlla waaye joxe ndigal ci képp kuy ab taalibeem képp kuy ab soppeem nga santale ko yàlla boromam sant yàlla gi nga xam ne jullit bi da ko war a dëkkee ci mboolem ay waxtoom ci dundam yépp waaye sëriñ bi woote bés boo xam ne nag bu jotee nga war a jiital war a mujjee war a yendoo war a fanaanoo sant borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la ñu tuddee màggal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lan lay sant yàlla mooy may yu rëy yu bari yi ñu xam ak yi ñu xamul yi nëbboog yu feeñ may yi nga xam ne nit gumbaawu ko amul fooy xool doo fa gis lu dul yaa ngi gis ak mayam amul fooy déglu lu dul yaa ngi dégg ak mayam amul fooy làmb lu dul yaa ngi daj ak mayam te liñ ci xamul kat moo lañ ci xamul ëpp foofu may yooyu nga xam ne nag mi ngi ko jëlee ci jihaad jooju mu doon jihaad ak tubaab yi danañ taxaw foofu Sëriñ Tuubaa lan moo ko boole woon ak tubaab yi lu tax ñu génnee ko diirub juróom-ñaari at yu tegal lu tax bi mu ñëwaat biñ ko indiwaatee diir bu gàtt ñu génnewaat ko yóbbu gànnaar lu tax ñu jëlee ko fa yóbbu Ceyeen diir ba mu fa nekk lu tax ñu jëlee ko fa yóbbu Njaaréem ci iqaama jabriya ba mu wuy ji boroomam nga xam ne jihaad ji ba mu songoog ñoom jeexul ba ni mu wuy jee boroomam moo tax yàlla yëkkati ko ci maqaamam suhadaaw ya bëri na ci am mbindam ci ay waxam luy tegtale ne moom ci suhadaaw yi la bokk te ku xam dundam it xam luy shahada xam ne yàlla yéegal na ko ci wàccuwaay boobu boole na ko ci jaamam yooyu li ko boole tubaab yi dara génnul ci diine lépp diine la waaw léeg-léeg nag nga dégg koy wax ne tubaab yi mbirum diine yitteelul leen seen yoon nekkul ci kuy jullee kuy war ak kuy jàng alxuraan moo tax sëriñ ci doon jàppante ñoom laneen la déedéet sëriñ bi mësta taxawal ak nguur wala mu bëgg ak nguur di ko sàkku tubaab yi bëgg daaneel nguuram ba tax muy defanteeg ñoom déedéet la ko boole tubaab yi la ca njëkk ba la ci mujj lépp diine la te moo ko waxal boppam yow mi jàngul taarixam xamoo ay jaar-jaaram waaye dellul ci mbindam boppam hadaani al haadi bi jaahil haadi kama taqabbala bihi jihaad ji mooy jihaad ji ma doon jihaad ak tubaab yi ci anam gi mu ko doon defee nag mënoon a waajal ay xare mënoon a wut ay ngànnaay waaye doyloo yàlla boroomam nangoo wéet nangoo toggoo coono bi nangoo yenu lépp moom kenn xéewal gi jullit ñi jariñoo ko jaami yàlla yi jariñoo ko moo tax liggéey bi du boppam la doon liggéeyal
du kenn la doon liggéeyal lu dul lislaam la doon liggéeyal yonent yàlla Muhammad la doon liggéeyal ci aw xeetam yàlla boroomam la doon liggéeyal ci ay jaamam ba yàlla fayee ko ci fayam gi wax na ca yaa jumlatan qad sallasu maanaam ak wayadi ak doyadi nag yaakaar naa ne du mën a weesu nit yaakaar ne tubaab yi mbirum diine yitteelul leen te yow alquran ne la walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum yonent bi jàngal la du ngeen dañ di topp yoonu ñu leen jiitu woon muy yahud ak nasaraan ba buñ duggoon ci paxu mbëtt ngeen dugg fekk leen fa di leen roy ci lépp tubaab bi loolu leen tax a jóg de bi ñu ñëw Afrique gii alal ak nguur ak jaay doole waaye la leen jiit loolu nag mooy seen gëm-gëm seen pas-pas seenu noonu lislaam nañ fi jëlee lislaam nañ jëmbat ci xol yi nit ñi leneen lu bokkul ak diine ji yàlla gërëm bàyyi loo leen seen diine dunduloo leen ñoom lañ gëm di ko dund moo tax sëriñ bi te yaa jumlatan ba mu leen wooyee mu woo leen ci seen pas-pas yaa jumlatan qad sallasu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu xasida googu nga xam ne wax nañ ne moo beesalaat jafe-jafe yi diggante ak tubaab yi bokk ci sabab ñu yóbbuwaat ko gànnaar yéen ñi nga xam da ngeen a tasliis da ngeen a ñettal jàppee seenu yonentu Isa ak way juram Maryam ay yàlla te ñoom ay jaam lañ ci biir jaamu yàlla yi ni ko alquran waxee ak réer ak sànkut rek moo leen yóbbeeloon yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu arajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu kon képp kuy laaj Sëriñ Tuubaa lu ko booleeg tubaab yi ndax mbirum diine la sëriñ bay waxal boppam de nee na yéen tubaab yi génnee ngeen ma ngir nee ngeen man jaamu yàlla laa damay jaamu yàlla sama borom kon li taxoon ñu génne ko jaamu gi mu doon jaamu yàlla dogu ci beesal diine yàlla gi di woote ci sunna fi yonent bi di leeralaat di dindi pakk-pakk yi di leeral lépp lu leen demoon mbooloo mi di ko ci wuyu mu leen ci sóob loolu dafa dàquwanteeg lu tubaab yi bëggoon nit ñi gëm ko la tubaab yi bëggoon nit ñi mel ko loolu moo tax ñu songoog moom moo tax ñu fexeel ko moo tax ñu génnee ko moo tax ñu génn ci moom liñ génn ci moom yépp te yàlla mayul leen ndam ci kawam kon da ngeen maa génnee ngir ne man jaamu yàlla laa da ngeen maa génnee ngir ne damay jihaad te wax ngeen dëgg damay jihaad wa zanantumu anna almadafia indana wal kullu minkum duu xilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wax ngeen dëgg de man jaamu yàlla laa te duma doon jaamu kenn ku dul yàlla li ma yàlla sant dama koy def kenn du dox sama digg ak moom fa inni abduhu wa qadimu abdullahi waaye damay liggéeyal ngeen ji mindeef mi nga xam ne moom it jaamu yàlla la woon mooy maqaama ma gën a kawe fa yàlla wa huwa alxaamidu kon na leer ne xawma keneen de waaye sëriñ bi moom li ko boole nag tubaab yi diine ca njëkk diine ko mujj ndax moom amul woon beneen yitte amul woon beneen yëngu bu dul diine képp ko yitteeloon ku ko bëgg ci nga ko bëgg ku ko xeex ci nga ko xeex waaye ci diine jooju la ko yàlla dëgëralee may ko ndam ak xéewal yu rëy yi mu ko may mu di ci sant borom bi di sàkku ku ko ci santle borom bi moo tax képp kuy wax waxi màggal ak di waajal màggal rek bàyyil xel bu baax a baax ne xew-xew la boo xam ne la ko tax a jóg lépp mooy sant yàlla subhanahu wa taala wax na ne jaat niya alxayraatu fi iqtiraabi fa xaana shukriya la daa turaabi nee na jaat niya alxayraat yiw yi ñëwal nañ ma bàyyeekoo nañ fu ne dikkal ma yiw yi cëri yàlla yi wàccuwaay yi ngëneel yi maqaam yi la yàlla daan jox ay jaamam yu mu gërëm yiw yëpp ak may dikkal fi iqtiraabi ci tumranke gi ma tumranke joon génne gi ma tubaab yi génne woon léegi nag fa xaana jot na teew na shukriya sama sant fan la daa turaabi fa sama suuf sa muy ci réew mi jaat niya alxayraatu fi iqtiraabi fa xaana shukriya la daa turaabi waxit xaawaltu shukra allahi fi turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi nee na maa ngi jéem a sant yàlla sama borom ci sama suuf si gannaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci tumranke gi ak génne gi nga xam ne génne woon nañ ma ko shukru ilahi xaana fi turaabi
ba'da jamili sabri fi i'tirabi sant yàlla sama borom jot na teew na ci sama suuf gannaaw muñ gu rafet ni ko alquran digle fi i'tirabi ci sama tumranke kon loolu rek mooy màggal gi mooy sant yàlla yàlla dañ koy sant ci làmmeñ dañ koy sant nag dëgg-dëgg cant ci xol di teewlu ak màggam di dogu ci jëfee ay ndigalam kem kàttan dogu ci daw ay tereem sori ko dogu ci làq ngërëmam bokk ci jaamam yim gërëm dogu ci bokk ci jaamam yii jéem a defaru tey defare dogu ci sori lépp loo xam ne ak yàq la ci lu feeñ ak lu nëbbu yàlla dañ koy sant ci ay cër dañ koy sant ci mboolem li ñuy jëf moo tax xeeti cant yooyu yëpp rek ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci te ñaan sëriñ bi sunu borom dolli ñu ko fayal ba liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam njàngale mu leer mu set mi nga xam ne jàngale na ko yàlla dolli koo sàmm ak lu jamono lëndëm lu ak réer ak jafe-jafe yi bari mu doon loo xam ne luy sax la ba ilaa yawmi diin wa ma dalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu